démb ya muy kilifay diine ya nii lañu bëggoon Sénégal di ko doxe waa guur doon waa guur ñe leen di dolli xel di leen dolli xel waa baadoola ya seen xel dal ba ñu nangoo liggéey jataay bii nag daa mandargaal loolu ba jortu naa ne bu ko borom réew mi gisee dana ci def am njàngat ci jëriñoo jataay bi te lépp lu koy yàq lum ci mën a fekk mu fekk ko lépp ci boppam lay dellu ni ma sañ a waxeeg ñii ni laa sañ a waxeeg moom réew mi noo ko bokk jaamu yàlla lan fi bëgg ak topp yàlla ak bëggante ak jàppante loolu nag du nu nangu kenn ku koy yàq kon moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi mooy moom tontu lii may wax na sàmm jataay bii te xool ci bu koy def këram mu xam ne waa këram nii la ñu war a def bu ci àndeek ñoom mu xam ne fekk si na ay magam ngir liggéeyal Sénégal loolu gennuk diis newu ca gennuk yebeel newu ca waaye danoo soxla daluk Sénégal ak jàmmi Sénégal ba nu tala jaamu yàlla wan naa ko yoon wi nag jataay baa ngi nii lu mën ci sàmm ko na ko def na sàmm ci biir këram jubale waa këram bañ doon benn mu tafal ca ñii bu ko defee Sénégal dana amuk dal jàmm dana am ñii ay gor lañ yoo xam ne ñii ay gor lañ yoo xam ne doxuk Sénégal jaral na leen seen bakkan moo ne jaroon na ko de jaroon na ko de waaye dañoo dal ngir yar bi ñu yar ak dégg gi ñu dégg ndigal ak dégg gi ñu dégg ndigal moo tax ñu ne teg muy Idrissa muy Issa muy Pape Diop muy Malick Gakou ñoom ñëpp ndigal lañu déglu moo tax ñëpp ne teg ba ci Ousmane Sonko lii may wax nëbbuma ko kenn dama bëgg moom mi nga xam ne moo jiite réew mi mu dégg loolu jàngat ko xam ne noon néewu fi ñu bëgg a liggéey réew mi ñoo fi nekk ñu bëgg a liggéey réew mi ñoo fi nekk kon na tàmbalee ci boppam ak njabootuk boppam te maslaa ak ñii ba bu fi bàyyi koo bàyyi fi ab liggéey akuk dal loolu moom lay mandargaal jataay bii ne ñoom ñii fasoo nañu te duñ teqalikoo insha allah jërëjëf la ilaha illallah ku ko dégg sa bëggu defar wala xam defar xam ne yaa ngi sole réew Sëriñ Tuubaa sa maam ju baax de ne jàmm gisul lu ko gën fii gisul lu ko gën fu ñu jëm te jaboot jàmm rek ay mbokkam waaye Mbakke boole nga te teqali woo rafetal nga te jubale nga te boo waxee président déglu la nag ndax loo ko wax njëriñam lay doon waaye laa ñu tàllalu sa kenn sa loxo bi kenn ku dul yàlla sama dëgg la kon dana ko gëm yadi li muxnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytin lii la ñu war a jàllale ci rajo yi ak message laa li darahima taati min sulaytin
jërëjëf Mbacke yàlla nañu fekk. amiin ñun sax duñ tànn suñu loxo kenn du ko xamal am nañ la tax ñu la ñàkk ba ëllëg ñëpp danañ jërëjëf jërëjëf. waaw góor waay sëñ Bass. nan ah. ñëw. tàllal leen loxo yi. ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan. amiin Mbacke amiin amiin kon boog loolu lañ leen indiloon yéen waa ICOP 24 lii lañ leen indil ci rencontre bi nga xam ne moo amoon entre le marabout ak Khalifa Sall président Idrissa Seck Issa Sall ak Hadjibou Soumaré donc ñoom ñëpp macha allah une forte délégation Père Badara Baro jëloon parole ak Malick Gakou sëriñ bi terminé ko ak vraiment wax ju am solo ji macha allah jërëjëf mbokki ICOP 24 lii lañ leen indi loon tey comme reportage ci waxtaan wi jërëjëf